waaw asalaamaaleykum yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international ndeysaan yéen a ko déggandoo di wax tamit quand c'est important sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international di wax tamit mbokk yi ku dugg rek da nga dem abonnement nga abonné wu waaw parce que chaîne bi seen chaîne la seen YouTube Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral toujours copier mais jamais égalé yéen a ko gisandoo noonu ndeysaan di wax tamit nii mbokk yi téléspectateur Bëgg Ndongo TV international chaîne baa nga noonu chaîne artistes yi chaîne comédien yi ñuy jouer théâtre waaw chaîne monde beeg àdduna beeg ñëpp chaîne de la actualité tamit waaw chaîne baa nga noonu di wax tamit nii gis nga chaîne bi ndeysaan ñu ngi ko créé depuis l'an 2007 boobaak léegi plus de ay 14 ans vraiment tamit nit ñi ñu ngi koy safoo di ko ndamoo di ko bëggee bu baax a baax may wax tamit ndeysaan képp ku tamit dugg ci biir chaîne bi na nga fexe def la tout abonné wu parce que tamit tous les dimanches am nañ suñ benn numéro émission bu ñu koy def tous les dimanches am na émission bu tudd émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche daf fiy jàll waaw mais nag pour ngay jot notification yi il faut nga abonné wu soo abonné wu incha allah si kàttanu yàlla di nga jot notification vidéo yi fay jaar yëpp di wax ni daal chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international ca kaw ca kanam ndeysaan télé bi xew télé bi tegu ci temps bi la télévision intronisation am te nga ndeysaan mooy introniser waaw artiste bu bëgg a siiw mbaa nga bëgg àdduna ak Sénégal ak ñëpp xam na rek ñëwal fii ci Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo télé askan wi télé àdduna télé bi jàppale artistes yeeg ñëpp waaw chaîne baa nga noonu télé Sénégal télé àdduna télé fépp télé garaw di bëgg gars yi bu baax a baax di soññal gars yi rek télé baa nga noonu seen chaîne la képp ku am tamit concept moo xam émission la moo xam loo pare pour def ko ci chaîne baa nga noonu ligne baa nga noonu lépp a nga noonu mën nga ñëw def sa vidéo incha allah boo ñu ko yónnee ñu jarale ko wala nga ñëw fii nag di Bëgg Ndongo TV international rek boo ñëwee ndeysaan macha allah ñu taal lampe projecteur yeeg lépp tourné la émission nga def ko mu jàll ci jàmm parce que tamit télé bi defuñu ko pour wut xaas mbaa dara mais dañ ko def amour la rek bëgg-bëgg te tamit bëri na ay talent yu nelaw yoo xam ne ndeysaan dañoo am yéene wu def tamit wàllum chaîne télé am yéene bi am bëgg-bëgg bi am tamit yéene wu def ci liggéey ci wàllum média ñu ndeysaan bu ñu ñëwee tamit daal ñu taxaw seen mbir ñu xool émission bu ñu bëgg ñu ànd ko ak ñoom ñu joxe jour chaque jour boobu ñu di ko tourné moo xam suñu yaay faali jigéen ñi ku ci sentir émission ñëwal parce que jour yi des tamit bëri na te télé moom programme la boo ñëwee rek nga xool programme boo sentir loo bëgg rek nga def ko waaw ak amour nag pas fay wala mais ak amour bëgg-bëgg parce que sa bëgg-bëgg tamit si la leen lépp di fekk si wax dëgg fa yàlla waaw chaîne baa nga noonu télé baa nga noonu la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo man de en personne man Bëgg Ndongo wax dëgg fa yàlla maa créé chaîne bi mais sama jot sama temps sax mayu ma ko mais chaque dimanche dinaa jaar def le tout def live en direct te tamit gars yi ñu ngi koy rafetlu seulement tamit live yi moom comme tàmm la rek am na lu bëri lu des parce que war nañ tamit chaque live ñu indi thème teg ko gars yi di dugg di participer si thème bi exemple mais comme vraiment tamit taxaw njëkkuñ ci dëgg nañuy def chaque dimanche rek ay animation Ndongo Lo ba faw di teewal Ndongo Lo di yëkkati drapeau Ndongo Lo ca kaw di bëggee fans yi di bëggee ahlu Ndongo Lo beeg ñëpp di wax tamit ni gars yi képp ko am si yaa ngi ci biir chaîne bi rek na nga dem wuri ji abonné ci cloche bi foofu nga abonné wu ci télé bi boo abonné wu rek macha allah di nga mën a suivre tamit programme yi lépp ensemble di wax ne mbokk yi daal ñàkk a abonné wu Bëgg Ndongo TV international kooku wóorul parce que lu yàgg dëgg la xam nga ndeysaan jamonoy 2007 ak 2020 loolu yàgg na boobaa léegi télé bi def na 14 ans fukki at ak ñeent bi ay caaxaan waaw di ñaan nag ñu dem ba comme ni ma koy faral di sàkkoo ci àdduna bi ñëpp rek ñu dem li ñu gën a yitteel mooy ñu dem ba am licence wut émetteur rek lépp di émettre comme ñeneen chaîne Sen TV ak ñeneen ni ñuy émettre ñu dem ba émettre noonu samp suñu émetteur di émettre comme ñëpp yor licence loolu daal moo ñuy émission si kaw gi daal nga xam ne lépp dëgg la chaîne bi nag dafay nekk pour tous les artistes waaw képp ki def aar rek chaîne baa ngi nii ak yow loo ci sentir loo ci bëgg rek yaa ngi ci biir waaw ñu teg ko ci des bons normes nag waaw des bons normes parce que chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international c'est pas les chaînes de télé en ligne nga xam ne tamit amul norme te chaîne bi dafa am norme
comme télé yu mag yi comme France 24 comme tamit ndeysaan RTS dafa am norme am nañu doxee am tamit ay conditions nekkul télé jalaw télé la boo xam tamit ndeysaan boo ñëwee rek buñ jaaree fi ñu war a jaar wax dëgg fi yàlla du xaalis du dara mais te yàlla tax rek ak tamit sàmm sa kàddu waaw daañu jëflante bu baax a baax waaw c'est la chaîne télévision autrement nag waaw chaîne bu jiitu seen bi raw loolu la yàlla def ndeysaan seen bi bëri ko ci mbartal la boo poussé mu dem boo poussé mu dem di bëggee ñëpp suñu yaay Fall yi soxna Nabou maa lay bëggee téléspectateur di bëggee Aram Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax Baye Diagne Nar di bëggee tamit soxna Aïcha maa ngi koy bëggee bu baax a baax Dieng Sala Thioroma jigéen maa ngi koy bëggee bu baax a baax di doomu ndey bëgg ndongol l'international bi di bëggee ñëpp tous les téléspectateurs di chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international rek maa ngi leen di bëggee grand Assane ak Ousseynou Seexu yàlla bi Serigne Dame Diouf lamba bi yow moom ñu ngi sàkku ci yow vraiment tamit ñaan wax dëgg fa yàlla di fa ñoo xam bàyyi ñaanal ñu sa ñaan am na solo ñu dem tamit comme ni ñu koy def amuñu ci dara mais nañ dem ba yàlla kattan nañ ñu mën a am licence mën a am émetteur suñu kër incha allah su keroogee daañu indi matériel rek lépp fexe di émettre waaw gën a dëggal suñu bopp parce que vraiment tamit ndeysaan bëgg-bëgg moo am solo te man chaîne bi tamit duñ koy créé tamit ndeysaan def ci tamit Bëgg Ndongo TV international wax dëgg fi yàlla ñu bëgg tamit affaire yi ñu ngi dem ba licence ak lépp ñëw ñuy émettre su keroogee si kàttan yàlla dañu xam lépp dëgg la di wax tamit ni gars yi comme ni nga waxee rek maa ngi waxaat encore une fois ku dugg rek na nga abonné wu ci chaîne bi di chaîne Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision